kii tey dama ñëwoon pour tey ma indi leen secret maanaam feru nit ak ni muy ànd ak xaatim ngir mën a faj aajo waaw maanaam nag lii secret bii dañ ko def rek ngir maanaam képp koo xam ne da nga bëgg soxna nit ku bu bëggee soxna maanaam bu bëggee jabar wala ku jigéen koo xam ne dafa bëgg jëkkër secret bii moo ci gaaw ci kantanu yàlla rawatina nag koo xamante ne maanaam ngay góor wala ngay jigéen nga wax ak nit ba mu d'accord ba jox la kàddoom ne nangu na seeg yow mu dem ba ci kanam ngay wax mu lay lakki daadaa waaw léegi bu boobaa lii ngay def bu dee jigéen bi lii ngay def bu dee jigéen maanaam pour gaaw a am borom kër lii ngay def da nga koy takk nag fer da nga koy takk ci sa ndigg lii jigéen a koy def fer yi moom jigéen moo koy utiliser waaye góor du ko utiliser waaw bu dee ku góor nag ñett yi ngay jël ñu def ci aajo bi maanaam jabar nga bëgg ñu dugal ci jabar nga takk ko fii maanaam comme genre foqet fii nga koy takk bu boobaa bu ko defee incha allah yàlla dina yombal nga am jabar bu fekkee ne dañ cee dugal turu nit itam turu nit kooku incha allah bu fekkee ne waxoon nag yow ba jubóog yow ci kaddu incha allah dina doon sa soxna bu dee ko jigéen itam nga def ko góor nga jël turam dugal ko fii te gëm waxoon ngeen ba d'accord ba mu ne dina la jël soxna incha allah bu soobee yàlla day ñëw kon nag bii bu dee jigéen nii la koy defee day def fer yi mais bu dee góor du am fer ñett yi lay doon mu takk ko fii comme genre foqet léegi nag aussi bu dee góor mën nañoo dindi maanaam mu nekk doon ñetti téere nii ndax doon benn téere rek mu def ko foqet